ah mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yii 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la. xam nga yàlla dafa dogal heure bu ma xam ne wax la ko nga teew te it nag nit bañ a waay nit ki soo ko bëggee da koy bëggale la moom te it nag fii àdduna la ni nga mel rek la yem ni di fayee fii kenn xaju fi nit a ngi fi def immigration te gisul kenn waaye yàlla la Sëriñ Fallu bu la teg loxo yaay Fatou Diaw yaay Sëriñ Fallu kontaan naa yàlla nga am jàmm Babacar kontaan naa yàlla leen yàlla dafa jàmm ah waaw dëgg neexul jaajëf jërëjëf man Ndiaye Sakho ami jaajëf lu rëy ak yeneen bi seen yi nga gis seen yi nga gis Cobra ñëw na Rama Mendy ñëw na Lébu Ndoye mi ngi ci Amadou Sifo sama waa ji Ndaya Bade ñëw na Baba Eva Ndaya Bade Seri Kara Seri Pendo Seri Fara Gise Bakara Seri ñun dañuy raasike
internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.